asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax ñu leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la moom ay courrier AdSense yu fi ñëw ñu war see def vidéo pour gars yi mën ko yegg mais avant ñëw ci courrier AdSense yi nag ni ñu koy defee di ko fàttali des fois sécurité compte Google compte Google wala naan sax seen YouTube moo tax may wax mais comme sécurité bi ci compte Google lañ koy defee moo tax ma tëb rek ne compte Google mais chaîne YouTube ko weer di ko monétiser mu nekk sa business wala nekk sa entreprise daal da nga koy sécuriser entreprise nag da nga koy sécuriser mi mel nga yor sa marchandise di jaay mais boo wàccee noonu nga koy bàyyee ci mbedd bi bien sûr am nañu hôtel ñoo xam ne duñu ko mës a romb ba laal ko waaye nag ñëpp meluñu noonu loolu foofu la wàcc ne chaîne YouTube tam noonu boo ko sécuriser wul am na ñoo xam ne amuñu soxla mais am na ñoo xam ne chaîne YouTube duñu sécuriser wul la ñuy wër wala nga sécuriser mais boole seeg di installer loo jot dugal sa appareil wala sa téléphone wala sa ordinateur bi say ñëw nga bëgg a dugg sa compte doo ci am accès te bari na ñu muy dal torop nag torop xëy na nag ba yow sa seen YouTube rek nga yor gérer ko jàpp sa ñaamur xëy na yooyu doo ci xam dara waaw comme ñun nag nañ ciy liggéey dina bëri luñ ciy xam léegi-léeg nag dañuy wax dara pour affaire yu justement li jëm ci wàllum sécurité ñu ci bëri nag duñ ko def dañuy nekk di négliger duñ ko xaar vidéo bi nga xam ne moom moo tax may wax dinaa ko def ci description vidéo bi ci suuf bu ko seetaan ba pare boo cliquer ci suuf di nga ko mën a gis pour seetaan mais vidéo bi ñu wane woon ni ngay sécuriser sa compte ba nga xam ne moom sa compte dina sécuriser 100% comprendre que voilà ñu si bëri nag ñii dinañ dégg ñu wax ko nii mais duñ dem seetaan vidéo boobu ñii dinañ dem seetaan ko pour curiosité seetaan ko ba pare mais duñ ko appliquer tuuti nit ñoo koy seetaan dem appliquer ko léegi nag loolu muy indi kenn ku si nekk di rafet njort ne non xam naa compte gars yi la ñuy pirate quoi man sama compte kenn du ko pirate parce que yaay jàpp yow xam nga nag nit moo am tendance di xalaatee noonu doomu aadama mooy xalaatee noonu exemple mooy jël bu gën a simple moom mi ngi mel ni dee rek kenn ku si nekk fi mu ne nii ba ci man mi da ngay jàpp ni maanaam ñeneen ñi dee gi si ñeneen ñi lay ñëw man maa ngi fi ba ci kanam di rafet njort ci sa bopp léegi-léeg di ñaaw njort léegi-léeg ci sa bopp ak ci say mbir daa baax tamit waaw ñaaw njort gu ëpp baaxul rafet njort gu ëpp tamit baaxul loo gis dafa dëgg doomu da ngay rafet njort gu yem mais di ñaaw njort gu yem looloo baax voilà boo jëlul ay mesures da ngay xëy benn jour rek bëgg dugg sa compte ñun la compte bi piraat nañ ko ñu baree bari mi ngi leen di dal te ñi muy dal na mu gën a metti du ñi nga xamante ni peut-être suivre ñu Galsen Tube parce que am ñoo xam ne peut-être ñu si YouTube bi mais am na yu bari xamuñu ko ñooñ bu yooyu jékki-jékki dal leen di nga mën a comprendre mais koo xam ne yaa ngi si Galsen Tube bi di ko suivre abonné ci vidéo ñuy dugg nga koy seetaan ba pare ngay xoole ba loolu dal la loolu laa dul mën a comprendre dañuy wax la solution bi avant voilà mais nag comme yàlla wax nañu solution pour dugg àjjana te terewul ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi fi bëgg dugg safara moom xam naa YouTube waxi noppi voilà du doon dara par rapport ak loolu mais l'essentiel def nañ suñu devoir waaw mooy alerte nañ liñ ci xam wax nañ ko léegi nag li si des mon entendeur la ñuy wax rek ku gis wala nga dégg jëf baax na ku jëful tamit affaire dalee sa kaw nga xam ni sa responsabilité la léegi courrier AdSense yi nga xam ñëw nañ fi bi si jiitu muy Mbaye Gueye mais suñu sañoon daal kenn du pirate compte kenn ndax ñëpp dinañ appliqué waaw mais nag ñun wax lañ ci mën comme li ñu wax sànq Mbaye Gueye sa courrier AdSense ñëw na waaw Mara Niass sa courrier AdSense ñëw na Adama Kane Diouf sa courrier AdSense ñëw na Michel Ndiaye est-ce que ñëw foon daa mel répétition Michel Ndiaye sa courrier ñëw na Omar Baro sa courrier ñëw na ak Seydina Amsa Ñang wala Seydina Amsa Ñang parce que léegi suñu sant yooyu ay ñaa ay Dieng mooy ay ñang ay Dieng mais léegi ay ñaa la ñuy wax ak ay Dieng waaw Dieng moom pour nga dégg ko léegi problème la te original nag Dieng la waaw du Dieng waaye ñëw na fi indil Dieng indil ñu fi ñaa waaw kon mais comme ñaa léegi moo xew ñu wax Seydina Amsa ñaa moo xew léegi Fatoumata Binta Diallo sa courrier ñëw na Birama Ndiaye sa courrier ñëw na Youssoufa Ñaan sa courrier ñëw na Abdoulaye Mbow sa courrier ñëw na yooyu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi ñi nga xam ne seen courrier ñu ngi koy xaar te dégguñu ko si bi ñu patienté peut-être semaine prochaine wala semaine bay stop dina ñëw de toute façon ku ci def adresse bi defe ko mu leer comme ni ñu ko waxee def sa numéro téléphone yëpp courrier bi incha allah dina ñëw te bu ñëwee dinañ la contacter waaw loolu mooy yi nga xam ne moom moo si am ñi nga xam nag peut-être dañuy seetaan vidéo bi te des fois am ay jafe-jafe seen courrier AdSense comme ni ñu ko waxee description vidéo bi premier lien bi moom vidéo sécurité bi laa ci def mais deuxième lien bi courrier AdSense bi laa koy def incha allah pour ñi nga xamante ni dañuy bëgg a récupérer seen ay courrier am si ay jafe-jafe parce que ñu bëri day arrivé des fois dañuy def adresse
mais duñu xam ne ñi si bëri nag duñu xam ne courrier yi këyit lay nekk lettre bu ñu envoyé poste dañuy defee ne rek dañ la koy envoyé email wala yu demee noonu ñu def toog yàgg nag duñu leen ko envoyé après finalement la ñuy def ay recherche des fois ba tombé ci vidéo yi mais ñu xam ni loolu la affaire yi par courrier poste day ñëw vidéo yi ñu defoon nag pour nit ñi mën koo utiliser pour seen courrier ñëw nii si boîte bi mi ngi ci suufu vidéo bi ci description bi muy deuxième vidéo bi vidéo sécurité bi ñuy def tam première lien bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que li tax ma koy fàttali mooy semaine bii dafa am semaine bii ñu génn rek ci fin bi dafa am benn membre communauté Galsen Tube la nekk membre tam YouTube solution wax doon ñi si biir groupe bi doon naa ko wax yëg nañ ko ñu pirate compte am fu nekk ni moom compte bi amatu ci accès te compte bi genre entreprise la ko def parce que lu mu bon jëloon na 2 personnes ñu ciy liggéey 2 personnes yooyu mi leen si doon fay par weer ñu siy liggéey au moins léegi compte bi pirate nañ ko léegi kon nekk na 3 emplois yoo xam ni moom heureusement sax moom fekk na am na beneen liggéey bu mu boole woon ak YouTube bi voilà léegi 3 emplois yoo xamante ni seen liggéey arrêté na fii boobu muy récupérer compte bi te pourtant vidéo bi ba ma ko defee yàgg na moom seetaan sa def ko woon voilà ma ne ko pirate nañ la de waaye nag yaa pirate lu sa bopp xam naa dañ ñu koy ñaanal yàlla rek mu récupérer ko ak jàmm incha allah rabbi parce que tamit seen YouTube bu demee ba ay nit di si liggéey xam nga nekkatul affaire entreprise la comme ni ma ko waxee toujours rek am na ñoo xam ba léegi passe temps lañ ko jàppee ak voilà léegi am na ñoom sax boo leen ne dañuy génne xaalis ay YouTube ay seen dañuy def ay ree te ñoo ngi ci 2023 voilà am na boo leen wax non man ci internet bi ay liggéey internet loolu kon dañ ci génne xaalis wala yooyu ay ree da leen di jàpp quoi voilà léegi-léegi da ngay xalaat naan futur bi ay suba la fekk futur baa ngi nii tey ñëw na mais doo ko yëgagum quoi voilà da doo comprendre parce que monde bi ay monde yu bëree bëri la ku nekk ak sa monde léegi-léegi yow di nga nekk ci benn milieu am looy def loo xamante ni maanaam miin gi nga ko miin ak ni nga ci nekk da ngay defee ne àdduna wërngal këpp ñëpp ñoo ko xamee ni nga ko xamee ñëpp noonu la ñuy def waaye di nga jékki-jékki tàbbi ci beneen milieu boo xam ni boo fa waxee li ngay def ñoom dañ lay jàppee doof wala ay ree da leen di jàpp comprendre nga ñooñu tamit buñ demee faneen mu di fexee ñoom la ñuy dund ñooñu tam ay ree et cetera ce qui fait ay monde parallèle moo nekk ci benn monde bi groupe bu ne ak ñoom monde bi ñuy dund voilà mais monde boo xamante ni dafa dëppoo da ngay toog sa kër def télétravail moo existé léegi te loolu sa boo seetee Covid bi mu duggee ci àdduna bi daanaka dafa fésal loolu fésal na ko ba ñu bëri am ñoo xam sax c'est lañ ko découvrir am ñoo xam ni ci Covid bi lañ découvrir ni ndekete mën nga toog ci sa kër di liggéey mais bu njëkk ba am na ñoo xam ne yooyu defe nañ ni maanaam xëy na sax ak jamono dinañ dem ba dinañ ko respecté parce que ba léegi itam Sénégal dese nañ respecté loolu dañuy defe ne liggéey mooy da ngay xëy dem la xëy dem kese la tudd xëy dem liggéey am na xëy dem sàcc ji am na xëy dem some ji am na xëy dem tappale ji am na xëy dem taxawaalu ji am na xëy dem la rek tudd léegi nit ñi defe ne liggéey ak xëy dem dañoo lonkoloo déedéet liggéey ak xëy dem lonkoloo liggéey effort bi ngay def la pour mën ci am looy gagné di ci suturoo sa bopp di ci faj say soxla loolu mooy liggéey léegi ni nga koy defee nag forme yi moom mën naa bari mais xëy dem dong la tudd voilà léegi nag comme ni ma ko waxee dafa taqaloo lu yàgg ak xëy maa ngi dem liggéey dañoo taqaloo lu yàgg ba ñu def ne léegi kuy liggéey rek da nga war ni maa ngi dem liggéey mais jotewul dara ñi nekk ci internet di si liggéey xam nañ loolu léegi voilà ñi nga xam tam peut-être dañuy tomber ci vidéo bi te xamuñu ko ñu xamee ko noonu internet mën nga si nekk léegi di liggéey nekk ci sa kër di liggéey nekk ci sa kawlal di liggéey nekk toog ci sa salon di liggéey di dox ci mbedd bi di liggéey mën nga dugg sax si bisu tata jóge point A jëm point B par exemple tey su ma jógoon fii jël 78 bi jëm jàmm gën mu leer ma dina def minimum 45 minutes ci yoon bi 45 minutes yooyu ma yor sama téléphone mën naa ci nekk di jox waaw concentré wu sama téléphone du ma nekk di jëw du ma nekk di xool lu ma warul xool et cetera nekk sama job di liggéey egg fi mu war a egg wàcc loolu yëpp léegi jamono indi na ko te loolu yëpp pour mën a am nag ci jàmm la mën a am jàmm ji am ci réew mi amadi ci réew mi loolu la mën a am waaw moo tax kon loolu ñu ci profité waale di wax na ñëpp di dox ci jàmm parce que pour loolu mën a am nit ñi di vaquer seen i occupation di mën di liggéey mu leen neex fu ñu ko bëggee il faut jàmm am bu jàmm amul maanaam mbir yi day dëppandiku kenn ku ne léegi li ngay tal sa priorité lenn kese lay nekk na jàmm am mi ngi mel ne rek boo wéree da ngay am soxla yu bare lu nekk rek da nga koy bëgg lu nekk day nekk sa soxla parce que da ngaa wér mais bis boo par exemple ko su mën naa jël su ma nee soo wéree sa mel yow mii laay waxal par exemple su ma wéree soxla yu bari laay am lu nekk day nekk sama soxla waaye bu ma feebaree benn soxla kott laay am
mooy wér laneen intéressé tuma du xaalis du lenn loo xam ni nekk na sama préoccupation parce que feebar naa maa ngi tëdd hôpital wér kott mooy nekk sama soxla ba ma fay jóge su ma wéree nag ba dellu sama kër nag ba commencé récupérer nekkaat en forme yeneen soxla yi nga xam ne ay soxla secondaire la soo ko ñëwaat mais boo wéradee priorité wér la jàmm noonu la mel boo nekkee ci réew mi am jàmm mën nga am soxla yu bari damay dem fee damay defi lii damay dugg fii damay génn fii waane bis bu demee ba réew mi nga xamante ne jàmm amatu fi Sénégalais yépp benn soxla la ñuy am mooy na jàmm ñëwaat léegi nag comme am nañ ko nii léegi ñu ko bañ a négliger muy dem nañu xool nuñ koy gën a defare te tamit kenn du dégager benn affaire ba pare di dem wëri lan nga fa war a teg parce que diggante boobu day am vide fi am vide boobu kenn xamul lu mën a xew lenn am na fi baaxul da ngay indi lu baax mu remplacer waaw noonu mooy li nga xam noonu lañ koy defee léeg-léeg dañ ñëpp duñ ko gisee noonu parce que nit ñi tamit yemuñu am na ñoo xam ne dañuy defe ne seeni problème xel lañ ko war a régler am ñoo xam dañuy defe ne seeni problème doole lañ ko war a régler am ñoo xam dañuy defee seeni problème saaga lañ ko war a régler am ñoom dañuy defee seeni problème waxtaan lañ ko war a régler te kenn ku si nekk bu la joxee argument da ngay daan am na raison kii saaga sax soo ne ko woon la moo tax ngay saaga bu toogee fi di la expliquer da ngay boo moodu sax nga d'accord ci saaga mi de parce que dina la wax yu bon wala yu garaaw yoo xam ne moo jeexal xolam ba muy saaga donte argument yi du nekk argument yi valable mais dina am lu mu justifier saaga yi voilà donte saaga baaxul na conseil wuñ ko kenn voilà loolu muy tekki maanaam ensemble boobu yëpp moo war a ànd pour defar mën a am léegi nag loolu nañ ko bañ a négliger kenn ku si nekk sooy dox del dox si jàmm sooy wax del wax jàmm sooy woote del woote jàmm lenn lépp lu dul jàmm moo ko gën lépp lu dul wér moo ko gën comprendre loolu bu ko ñëpp xamee Sénégal yëpp bu ñu ko xamee noonu dana tane te tam ñu wàññi itam jàmbat gi nit ñi tam mën nañoo jàmbat torop parce que situation boo mun ci nekk ak lu mu metti ak lu mu garaaw am na situation bu ko gën a garaaw te boobu yàlla tegul ko waaw situation boo mun ci nekk rek am na bu gën a garaaw boo xam ne multiplier na boobu 100 fois wala 10 fois nekk ci ginnaaw loolu te boobu ñëwul ci yow bi garaaw bi ngay dund yow am na beneen bu ko gën a garaaw bu nekk ci ginnaaw te dundoo ko booba nag boo koy bàyyi xel di nga mën a muñ bi nga nekk mais nit ñi malheureusement dañuy focaliser wu rek ci li nga xamante ni mooy situation yi ñu bëgg muy ñëw te ñëwul ci la ñuy concentré wu ba fàtte xëy na léeg-léeg situation confortable yi ñuy nekk ce qui fait que jàmbat la ñuy nekk suba ak ngoon ak guddi ak bëccëg ba pare génération bi nga xam ne ñoo nekk occupé réew mi fu mu nekk nii ñu si bari xamuñu lu bari ci li xewoon xam nga ñu si bari ay jeunes lañ jeunes yi ñëw Sénégal te jeunes yooyu amuñu expérience bu bari te lu bari lu xew xamuñu ko te ñu si bari duñu gëstu histoire duñu dem maanaam lu bari si réew mi xamuñu ko loolu li muy indi mooy maanaam ñu defee ne lépp daal li fi nekk lépp daa bon dañ ko fa a jëlee fekk na li fi nekk lu muy bon lu ko gën a bono fi nekkoon mu fiy jóge di fi jóge ba li fi nekk nii ñëw li fi nekk nii ñëw tam dafa war a dem ba lu gën a baax ñëw ko ñuy nettali lu passé mu nekkoon lu bon nañuy di am habitude des fois tamit di sant yàlla da ciy baax tamit mais nit mënoo judd ba ngay dee nekk di jàmbat rek ba pare yow li ngay jàmbat li gën a bon mooy même li ngay jàmbat bu ñu la ko tegoon doo ko régler li tax doo ko régler mooy boo xoolee ay jamono dama duggoon benn clando am benn waaye ma ci waxtaanal moom benn wax bu mu waxoon ma koy fàttali ma ne ko li nga wax effectivement c'est vrai politiciens Sénégal yi si ñoo dàq sàcc ci Sénégal mooy politiciens yi sàcc xaalisu réew mi rek lañ fi nekk ma ne ko waaye ñooñu sàcc yu mag yi lañ am na yeneen sàcc yu ndaw yoo xam ne bis buñ màggee ñooy biir ñi fi nekk mu ne ma ñan ma ne ko ñu doon toj Auchan yi di sàcc rek la ma ne ko ñu doon toj Auchan yi majorité bi ay élèves lañ ñoo génnoon école yi nekk ci dëkk bi dem Auchan yi ay ponkal di daaj ñoo jeunes yi di sàcc ma ne ko nag sàcc yi bari nañ topp ci Sénégal ñi doon dugg ci Auchan yi ñëpp ay sàcc lañ dugg ci Auchan yi toj ko jël la fa nekk kenn mënu ko justifier ay sàcc lañ léegi nag sàcc yu ndaw ak sàcc yu mag moo fi am ñooy sàcc yu ndaw yi ñu doon toj Auchan ñu sàcc yu ndaw yi ñooñu bis bu ñuy politique ba accéder ci fu ñu mën a sàcc xaalisu réew mi yaakaar naa duñ nekk hésité sàcc ko la ñuy def comme ni ko politiciens di defee di sàcc xaalis bi rek loolu nag nekk na loo xamante ni ñëpp lay naqari mais du léegi la fiy jugee parce que dafa am loo xamante ni li olof jaay naan weñ ngaa nga bañee ca mbànjaxaan ba maanaam dafa am loo xamante ni dañ koo yar ba mu màgg ba sax fii reen kenn mënut a xëy tey mu jóge fi
processus bi ko fi indi processus moo ko fi jëlee waaw loolu ku ko xam xëy na dina am yoo xam di nga ci xaw a noppaliku processus bi fi indi corruption ba mu sax fi ay reer processus moo fiy jëlee corruption mais corruption kenn mënul la xëy cëpp ci benn 1 mois 30 jours jëlee ko fi c'est impossible. léegi nag dafa am ñaari affaire yi am mooy li nga bëgg ak li mën a ne man li ma bëgg mooy Sénégal nekk dëkk bu am jàmm dëkk bu am naataange nit ñi jub maanaam xaalisu boo xam ñëpp ak boo xaalisu mbooloo kenn bañ koy lekk gouvernement bi xaalis bi ñëw di yëpp ñu xool seen aqulaay taay di ko investir di créer usine ay emploi di am jeunes yi dootuñu talati lenn lu liggéey ñëpp di liggéey loolu mooy li nga xam loolu lañ souhaité wala réalité bi nekkul loolu la joxe waaw léegi nag li nga bëgg ak réalité bi mën na bañ a bokk li nga bëgg ak li mën a nekk mën na bañ a bokk ñu bëgg nañ dëkk boobu am corruption waaye loolu mënagul nekk actuellement nii mais nag mën nañ ko commencer di def effort di ko fi jéem a jële ba heure bu mu fi jógee kon vidéo bu gudd na ñu yemale ko foofu ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bi ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf